bismillah barke borom Tuuba ma wax la tuuti ca la ma xam sa tur wa ndax nga mën a gëm ndeloo waxit taxul nga xam yàllaay ki xam Seex Saalixu mbooleem la doon turu boroom arash la mbër ma boole moom sa aw turam amul moroom limal ma limu saalixu tis'un wa tis'uuna mooy turam te yàlla lii di turam juróom ñeent fukk ak juróom ak ñeent moo di saalixu asmaa'ullahi mooy turam muhammadu moo di dundam te bamba moo di gëm-gëmam man yéemu naa ci saalixu ma jéema lim ci ay jikkoom aslëf ndax xawma ay jikkoom bambaay ki xam ay jikkoom moom ma ka tuddee saalixu tagg yàlla moo di jëmam shariatu moo di mbubam cheikh bamba mooy wéttalam kani wa inni saalixu xaqiiqatu moo ko dundaloon shariatu moo ko leeraloon muriid yi moo leen xamaloon cheikh bamba baayu saalixu diraayatoo di xam-xamam wilaayatoo di am amam xikmatu moo di ay waxam billaahi kii moo di saalixu xikam ja raw na luqmaan xam-xam ba raw na nu'maan kersaga sax ibnu afaan usmaana men na saalixu maanduga sax ibnul xattaab ne mooy qutbul attaab omar mooy ibnul xattaab moo gën a men na saalixu tabee ko tee mu ami koom du def dërëm ci bank moom lu ñëw mu jox sunu boroom cheikh bamba baayu saalixu lewet ga raw na doj ci moom te muñ ga raw na suuf ci moom jàmbaar ga mon ko doonde woon te mbër ma baayu saalixu